dafa amoon ëkkub tàndarma goo xam ne doonte bi amagut li ñuy wax minbar bu daa xutba da ca daan xutba bañ ko defalee minbar nag mu bàyyi caa xutba da nga xam ne moom la ëkk googee doon yuuxoo ka bindee ka metitlu loolu ñu wax xayub ëkk ga moom nag dafa siiw lool te leer lool ndax daa fekk saxaaba yu bare nekk fa na mu doon yuuxoo nag am nañu ne da doon yuuxu mel ne gone am ñu ne da doon xay ame kàddu gëléem mel ne naaga guy woo doom ja am ñu ne da doon luur mel ne aw yëkk yonente bi nag daal jóg fab ko dara ko ci boppam dara ko ci jëmmi boppam mu door a xaw a dal ndànk-ndànk di binni ndànk-ndànk mel ni gone goo xam ne da doon yuuxu yaayam fab ko taf ko ci boppam mu tàmbalee noppi ndànk-ndànk jëm ci nag ak dal muy jëm ci noppi bu rëwër yonente bi ne su ma ko defutoon nii mooy fab ko dar ko ci sama bopp kon ni mu doon jooyee ka yuuxoo ko binni noonu lay def ba bis penc du bàyyi mooy law lam ahtadinhu laxanna ila yawmil qiyaama kaana nekkoon na yazooru di siyaare manzilahu këram ga ridwaan kay yu bajjilahoo ngir mu màggal ko bokk na ci ay mujisaatam ridwaan mi nga xam ne mooy bëkk néegu àjjana daana ñëw ci moom di ko siyaare di ko ormaalaka màggal min ha bokk na ci mujisaat ya toyoorun ay njanaaw mursalat ni diñu yabal xalaa dawit taxazumi ci waroom rëylu ga ndaxaa jublu woon na ilal bayti jëm ca néeba alxaraami ba di buñ ormaal li kay yasira ngir mu mujj dan xidaamin di borom ak màbbu mustadrajun ku ñu jay minal anaami ci mbindeef yi lil jahli ngir réere ga bil muhazzami ca kañu màggal wallahu waaye yàlla jàlla màgg na faa la def na bi jay sihi ca xarem ba bi jay sihi maa faxala la mu def bi jaahihi ci daraja yonante bi wa jaxalate mu def kay dafa mu seen pexe fi li xami ci ak ndof mbaa ci ngëlëmte mbaa ci cànkute al yaham dañuy wax ne mooy al junuunu falkullu képp mooy falkullu kenn ku ne min dawil batari ci waroom rëylu ga maata deena bi asu ay xajarin ci gën jaa boni doj jaalahum def na leen rabbul bashari borom mbindeef yi kaluqa min ñi mel ni ay tib li na yi min ñeel aji foqle loolu daa bokk ci la ko sunu boroom doon waajale balaa agsi laata muy ñëw yàlla da ko waajal xalal ko ndax at ma mu juddoo ñu koy tudde xaamul fiili atum ñey ya kàccoor bu ñuy wax abraha dafa defaroon ab église ab jaamukaay ne na arab yi bàyyi kaaba gee ñi dem di jaamu ji te ñëw ci sama église bii am nag ku dégg loola mer lool daal di xataru rek fexe ba dugg ci biir église am boobee dal fay dem wanak am nañu ne dafa dem wanak maanaam xayta fa am nañu ne dafa jël ay xayta ribës ko ca Abraha daal di mer lool nag ne kon day tojji kaaba ga rek ba mu jógee nag ànd ak xare baag ñey ya ne day tojji kaaba ga
yàlla yebal ay njanaaw ñu bàyyi ko ci wet gu ne di sànni Abraha ñam àndal ay doj moom la suñu boroom wax ca suratul fiil alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil ba ci wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asim ma'kul doj ya picc yooyu yoroon di ko sànni Abraha ki gaayam day doj yu day waar nga xam ne ku doj wa dal yaramam day xar yàqu toj def ay sagar mel ne xob yoo xam ne daaba da koo lekkoon wëlbatiku neefara ko neefaree tas mel ne ay ndéef ñi nga xam ne ñoo xam xaytay nag miin nañ baat boobu ndéefi nag yooyu nag bu demee ba tasaaroo mel ne bu fekkoon ne gunóor yi mbiringaan yi ñoo ñëw bajj ko ba mu tas ba tasaaroo boo ko dee xool na muy naqaree xoole moom leen róoleeg yéefar yooyu koo ci xam ne njanaaw sànni ko aw doj na yaramu yéefar boobee di mel te sañ bi ne loolu lépp ci daraja yonante bi la ko yàlla defee kalu xamin li naxi mi mooy yéefar yooye daal na leen yàlla faagaagale naax saayoon leen daa mel ne rek aw ñam woo xam ne ku fuqale ku bëgg lekk dafa ñëw rek def ko benn tib wanaasu ko mu jàll wa badaa feeñ na min xawaariqa di bokk ci way xotti baax maa la nga xamee ne xaasa laq na ko waarul muqtadaa xuntim kañu roy sallaa yal na dolli tedd nga alihi ci moom man yàlla mi nga xamee ne hadaa jubale na bi ci moom gawit tafahumi waroom dégg ga bi an kabootin ci ak jargooñ nasajat got ràbb na naxa xamaamin ànd ak ay petax asbatat yooyu saxal nañu xaw man biiw am na ñu ko xam ci wala fii am picc bu dee naaw di wër dara mel ne picc mi naaw di wër ndox mi di ci bëgg a daanu wala ñu wax biiw naaw di wër xaama yaxoomu xadd satarat goo xam ne suturaale nañu bii ci moom daa tey xima seen yaari jëmm yi muy jëmmi Abubakar mi ànd ak yonante bi ñuy ñaar kabula mi niki ay lëndëm wal kaafiroona te way weddi ña xad ataw dikk nañu waqafaw te ñu doon xañtu afaral maahi saawas aji far ji kéefër saawa mooy ay tànk maanaam fa kook aw wala meraw te gisuñu min fu ci moom sey an dara war a joxoo te ñu dellu bil alami ànd ak aw metit waxu te moom du tasa turin boroomuk suturlu la maanaam boroomuk làqu la maal atiixi ànd ak atiiq al akbari ma gën a màgg fil xaari ca xuntima mar a nazarin ci gisuwaayu xool wa mar aw waaye gisuñu min ari min kenn mu ne bokk na ci ay mbiram yi xotti baax te ay kiimtaan la xewoon ca ba muy gàddaay bàyyi koo Màkka ci ndigalul yàlla jëm Madina ànd ak Abu Bakrin Siddiq ñu dem làqu ca xuntima yàlla dafa yebal jargooñ mu lënd xuntimaak buntu xuntimaak la ko wër yebal ay petax ñu nen fa di naaw ak dal di biiw nga xam ne ña doon topp seeni tànk ba ñëwee ba ne jàkk xool dañu ne fii daal moom
jërta seet ndax xam nga lu mel ba fi nit gëjëg léegi kenn xamul kañ la sa xel du nekk ci sax seet ba xam kenn dugg na feem déet ndax bu fa kenn duggoon ci boobaa léegi ñu war a gis ay tànk mbaalu ko nuru moo tax mu ne yéefar yi ñëw nañu di topp tànk yonante bi waaye gisuñu dara ñu wàññiku ànd ak aw naqar ku metti it te fekk na yonante bi ak Abubakar ña nga ca biir nee nañu sax Abubakar ne woon yonante bi kenn ci ñoom day bu xooloon fa tolloo ki tànkam rek dal di séen yonante bi ne ko loo xam ci ñaar ñoo xam ne yàlla leen ñetteel moom la alquran di nettali naa id yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya ximal xafiisi kaaraangel yàlla mi aji wattoo almaanixi kay aji fekk yoon yi dana doyluloo anil madaafi walis ay kënu li kulli xabudin ñel bépp jaam xaashi in bu di aji ragal yàlla yatlubu ba dana sàkku xayral xurumi ngën ji xurum mu ne nag yàlla moom ku mu aar rek nga mucc yàlla ku mu aar du jar ngay wut kënu mbaa luy xeetoog ngànnaay lépp ci yàlla rek lay bawoo ku mu musal rek nga mucc te nag yonante bi yàllaa ko aar moo Abubakar képp koo xam ne rek dangaa nekk ci toolam te mu dogu moom yàlla ci aar la lu yàgg-yàgg kenn du la mënal dara luñ la jéemal it pexe day naax saay rek mel ne moom sëriñ bi ci boppam noonu yàlla yi fexeel nañ ko pexe mu ne waaye mel ni pexe antuwu ca kaana nekkoon na yoo yi nuxoo di ko dimbale arriyaaxu ngelaw ya kama yoo yi nuxoo naka mu ko doon dimbale arrimaaxu xeej ya wax wa te fekk na moom mu xam ni yun aju doylu la xam silaahin walis ngànnaay bi rabbihi ci boromam ba al mukarrimi bi aji terale mu ne ni ko yàlla defale woon ay xeej ak i jeesi ñu di ay ngànnaay yu muy dimbandikoo noonu la ko defale woon xeeti ngelaw yi ñu di ay ngànnaayam di ko dimbali ci jihaad jëm doon jihaad te fekk na sax ci dëgg-dëgg xeej ak jeeseeg ngelaw ak benn ngànnaay mënul dara yàlla rek moo man te mooy dimbalee wa man nasru illa min indillah yonent bi dafa doyloo woon boromam sëkk aajowutoon benn ngànnaay waaye nag yàllaa ko digal sabablu wax ko mu wut ay ngànnaay ànd ak ñi nga xam ne ñoo gëm ñu taxaw temm ci taxawal lislaam ci coobareem moom yàlla li mu ne ngelaw yi dañ ko daan dimbale moom ngën ji mbindeef ñi nga xam ne moom la ko xeej yi daan dimbalee mel ne ne la ñuy tudde xaswatul ahsaab mbaa xaswatul xandaq fa ko ngelaw gën a dimbalee ci lu fes a fes daal mel ne ne mooy ci xare boobu ba nga xamee ne waa Makka ñu bare bari ñu ànd ak ñoom dañoo dajaloo ñëw wër ndomba Madina fas yéenee faagaagal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te yonante bi digle woon ñu gas ngaareew moomee mu wër Madina ci loo xam ne Salmaan al Farisi moo ko ca jox xalaat ba ñu gawee nag ñoom noon yi Madina te gaw ga yàgg lool yàlla dafa yebal ngelaw lu bare bari
mu daanu ci seen kaw fay seeni sawara këpp seeni cin falaxe tasaare seen mbir yépp rek ñu daldi daw tasaaroo ñoom mboolem noonu ya moo tax saar woowu tudd suuratul ahsaab suñu boroom fàttal na ci ñi ko gëm xewal gëm leen xewale woon ba ñu leen gawee ca Madina bëgg leen a faagaagal tamu yabal ngelaw lu rëy loolee ak soldaar yoo xam ne nee na ñoom gis ñu leen waaye moom yàlla moo leen yabal ca ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu udkuru ni'matallahi alaykum id jaa'atkum junud fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha ba tey hadisu an-Nu'man ibn Muqarrin bi tàmbalee ci shahidtu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha lam yuqatil min awwali an-nahar akhara al-qitala hatta tasula ash-shamsu wa tahubba ar-riyahu wa yanzila an-nasru rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih hadis boobu gën naa dolli firnde ne ngelaw bokkoon na ci ngànnaay yi yàlla jagleen yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla na nga dolli tedd nga sarmadan faaw xàllan nabi ci yonante bi ahmada turam moo di ahmad wa alihi ak ñoñam zawil huda ñadi waromuk njub wa sahbihi ak ay saxaabaam wa sallim te nga dol leen wóolu yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla na nga dol tedd nga abadan faaw ala nabiyin ci ab yonante xabada bopp jaamu na wa alihi ak ñoñam zawin nada ñadi waromuk tab wa sahbihi ak ay saxaabaam wa sallim te nga dol leen wóolu dafa dellu nag jaaju di baamu rek julli ci yonante bi li ëpp ci bayit yi nga xam ne ñoo tegaloo yépp dañuy tàmbalee yaa rabbi ànd ak salli wa sallim nekk ca mujjug bayit wa xër gi mu xër rek ci julli ci yonante bi muy ñaan yàlla waxtu wu ne muy dotti teranga ak jàmm ci yonante bi ak mbokkam ya ak saxaabaam ya mu tàmbalee ci saa boroom sa yonante bi nga tudde woon ahmad te mu doon la jaamu na nga taamoo ku na la jaamoo maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli teranga ak jàmm moo mbokkam ya ak saxaabaam ya nga xam ne dañoo nekkoon ñu juba jub te tabe ci seen ñaq ak seen alal te yàlla tax yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla na nga dol tedd nga kulla xiinin ci bépp waxtu xalaa rasulika ci sa yonante bi al amini ba di buñ wóolu wa alihi ak ñoñam dawil yaqini ña di waroomuk wóolu wa sahbihi ak ay saxaabaam wa sallim yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla na nga dol tedd nga fi duhóori ci jamono ya xalal lazi ca ka nga xam ne maxaa farna ak tuboora alkande wa alihi ak ñoñam dawil xubóori ña di waroom mbégte ña di waroomuk bég wa sahbihi wa sallim yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla nga dool tedd nga wa alihi ak ñoñam dawil xubóori ña di waroom mbégte ña di waroomuk bég wa sahbihi wa sallim yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla nga dool tedd nga kulla xaamin ci mépp at xalal nabi ci yonante bi xayril anaami mi ngën ji mbindeef yi wa alihi ak ñoñam xalaa dawaamin ci ak sax wa sahbihi wa sallim al yaqin day daraja ju kawe kawe ndax weesu na gëmu kese saxaaba yi nag ñoo féete woon kaw ci yaqin gis nga mu ne yaa rabbi salli kulla xiin ne yaa rabbi salli fi duhóor ne yaa rabbi salli kulla xaam nga xam ne waxtu wu ne jamono ju ne at mu ne moom ëmb na waxtu yépp mu ne kon sunu boroom ci waxtu wu ne yàlla na nga sax di dolli teraanga ak jàmm yonante bi
ak mbokam yooyee ak saxaabaam yooyee yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla nga dool tedd nga fil wuqooti ci mboolem waxtu yi xalal fasihi ca aji rafet ja làmmiñ di sukkooti kay boroom ak noppi wa alihi ak ñoñam dawil qunooti ña di waroom topp mbaa ña di waroomuk jaamu mbaa ña di boroomuk yàgg taxawaay ci julli wa sahbihi wa sallim